أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof di seen boo xam ne dara taxu ko jukk lu di leen indi lenn ci njariñ yoo xam ne xamu leen ko woon mu leen koy xamal mbokk yi tey nag dañ leen fas yéene indil benn secret bu am solo boo xam ne muy nekk benn aaya bu ñuy wax falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna a'uuzu billahi ma asa basaran inna asa ila malakun karim ñu jëme ko ci wàllu secret boo xam ne secret noob la waaye muy secret noob bu ama am solo di secret boole boo xam ne képp koo xam ne seenu diggante dafa neexut boo ko defee nii ñu koy waxe rek bu soobu yàlla di nga am ni nga ko bëgg incha allahu rabbi xanaa bala ñuy sori ci secret bi rek dañuy defat ab fàttali bu gàtt ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw tey seetaan vidéo bii képp koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ñuy dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la defal listixaar bu leer nañ ñi incha allah bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo ku leen dimbale ci wàllu ñaan dañuy yëngu ci wàllu ñaan fànn bu mu mën di doon foo mën a nekk ci àdduna bi rek boo ñu contacter incha allah des na la ci jàppale bu baax a baax a baax mbokk yi bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi mën nañu contacter ci numéro bi waaye groupe bu whatsapp bi nag am na ay conditions yu ñu ciy bokkee kon mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci secret bi da ngay bind falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna a'uuzu billahi ma asa basar inna asa ila malakun karim nga bind ko nii nga ko gisee mboole miim yi nekk ci biir yëpp da nga koy ubbi bu fekkee ne góor mooy nopp jigéen turu góor ki mooy jiitu bu fekkee ne jigéen mooy nopp góor ki mooy jiitu boo ko defee nii ba pare da ngay bind boo si mënee bind ñett benn bi da ngay dem ci béréb boo xam ne béréb bu diis la nga yëkkati ko nga saf ko fa benn bi da nga koy def téere ndigg nga takk ko benn bi da nga koy def saafara di ko raayoo boo noppee boo ko mënee waxtu woo xëyee na nga wérdu aaya bi 111 muy xaddadu kaafi turu yàlla wi ni wax kaafi moom nga koy weddu incha allahu rabbi mbokk yi képp koo xam ne ab diggante bu neexut la wala nga bëgg a noo kenn koo xamante ni am nga ci moom yéene ju rafet boo ko defee nii ñu koy waxe incha allahu rabbi dina jàpp ci lu yàggu dara kon secret bii mooy bi leen indiloon tey di leen wax ne bu leen fàtte nag di continuer di abonné tey gën a partager vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne kon xam naa fii dañuy yeb ak yéen ba àddëk ñëwaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf